kuy borom xam xam bu mag bi kat ñew na di Serigne Cheikh Ibrahima Keita mi nga xamni moy seutu su njata Keita xam xamam match mu donu ko ci ay mamam ñew na Dakar limi fajj bari na ku amirat da koy fajj kep ko xam dañ la liggey demal ci mom ku bëgg bayré mo xam nga bëgg siiw demal ci mom kep kuy wut ay keuyit mu jafale ci walu ki man nako li nga xamni mo di ku tele di goor ci walu sey man nako jigen jo xamé doma la te man nako goor go xamanteni da nga bëgg am soxna wala soxna ju bëgg am jëkkeur ki di Serigne Cheikh Ibrahima Keita mo ci gaaw mbokk yi dama ni kep ko xamanteni place ba nga ne da nga yaakaar dañ la fa bëgg jëlé dawal gaar nga séti Serigne Cheikh Ibrahima Keita di 30 praticien bu mak donu ko ci ay mamam su ngata Keita roi du mandé borom xam xam baangi nonu di Cheikh Ibrahima Keita lo fa indi bu nexé yalla mu fajj ko Yeah, boy. No, look, don't you want to know my father? Look out, my camera. What's that? Police mom was alone. For affair, anchor, for baby. For a jugging lady. I'm not that old, man. But you need to get me. You need to get me. I'm not that old, man. Mamadou Lamine dembu ci goudi da am sama keur xarit buma dem ma fekk fa kula xam lol nak di wax ba wax waxu Fat Bintou ma am luma ci jaaxal lol nak ndax degluma rek lamagne du lek morom mata ñorul ma bëgg nga ni tek ta nga degluma ndax du ben yon ma deg lolu
ndax amna xalé bu fi ñëwoon fi ci kër gi di Lisa ñëw na fi wax ay waxam ba tuddu Fat Bintou ma jël ñaari wax yépp collé ko mu nekk benn Mamadou Lamine dama bëgg nga waxama kan moy Fat Bintou ak lo sékk ak Fat Bintou li la bëgg xam ya dalal sa xel bi da xamni Lisa ak Fat Bintou samay xarit lañ ya mëna fenn Mamadou Lamine yow fenn rek ngay def pourquoi fenn yow goor nga da nga wara ñëmé li ngay def yow Fat Bintou di sa jabar waw da nga tak ñaarel dima ko neub man lomay neub man sa nday mais degen xana gis lu nit da fay dal andal ak dal sama waxu yaay bul ko sax jema def ci sa bop parce que affaire bi man ak yow la pas sama yaay essa xamma lan la bëgg nga xam ko moy sama digënté man ak yow mënu ñu lek jaru sax nga ci indi ay débat bu bari yaay deg yow sey bo xamanteni dugguma ci sax ku nekk di wax taluma ay wax talna lenen demal nga top sa yaay man ma nekk ci lama nekkon yaay deg essa dem sa yoon degen xana kon li nga doon wote sun digeunte man ak yow doon lu won deug ci yow lool lepp sama yoon nekku ci lool yep li jeunte wumako gennal ci sama aduna man ak yow munatu ñu nekk degen pourquoi pas munu lo dal m'expliquer li nga xamni mo xew yaagi fateliko premier jour bi nga deme keur final fam bi nga fa fekk mu tok ci salon bi day dem keur final en plus day ñew suñu keur parce que sama xaritu sœur la lepp lu fa xew rek mom moko fa informer sama yaay mais sama yaay musul genn musul xam lan sama digënt ak yow essa pour te dire vrai sa wax bu bari bi yep da ko fi jarut lool yep li jëntu mako sa yaay bu gisee tiaga da koy xamé essa genn suñu keur ci biti wax nga deug gennal Cibiti na genn ci biti man parena ci yaw eh ki man may papam dafa bëgg nga genn ci xat may wax nga yaakaar ni fi bo ñëw dina la may jabar han ni nga def l'autre jour may ñëw nga naan man ay père et ben way vatan eh yow gis nga ki dang ka wara wax bopam jawé amul lo lo wax dama ne nga nopi lepp yaw la man may nopi yaw digel ma wara xam sa lepp ma la jeex ba nga tollu ni nga toll tay nak nga dem ba mana sa bop di tak sa ñaare te waxumako aduna bi nop ci bopam mo am kubeer lo fi xawa def xawna ko xam waxumako waye xamna ko lan ngay neub yow goor nga war nga tak ñent jabar ak tego bant ku mu dal mu ne mot ci biti genn sa morom dugg nga am sa jabar diko neub ku pon ki ci keur gi day dara wala mom nga ragal ah sa jabar nga ragal motax ñime wo wax da nga am ñaar yow boko bu ko ta wax kenn sax nga wax mako man sa yaay nda xamna ne man duma la wer am de eh goor day ñime goor day deugal takal sa fidu may sa nday est ce que deng nga ma bu baax situation yi du len wiri jabar yi ni mariama deke won rek la nek en état motax rek mën bëgg wa kër gi après en état bo mu nekkon moko tek bopam ya ko tek da nga bax dongu di da nga rafet xol de ma sa yaay dang ma dupi nuruma ci rafet xol ak bax motax nga soutenir ko waye xam nga ni ki jëtt soutenir yow dom jom ñu ru sa yow lu ci nekkon heureusement ya yalla da la bëgg sax ba dom ja dé yalla da la bëgg di ha comme ko nak yalla dimbali na nak ba nga tak sa ñaarel fassiyé né ta am dom muy sa dom jo turo sa bop nga man ko kam kamé ya ngui dégg waye ki ki jaru dara mi xam na la lay ñaan lan la comme que deug bi xam nga lepp na yam sama digënté ak yam dama la ko ñaan ak yaay boy xalaatu ko kenn ngeek yaay xalaatuma ko bu may kenn ñepp diko dégg man dama amé mbokk la ngay wax ni yow dama amé mbokk la la wax ta dama don ñaan yalla nga tak jabar yaay dédé ba ma yeglé ko ma xew li la bëggoon yaa ngi dégg bu may genn waat sama dëkkando yi ñepp la koy wax ci kartanu yalla waaw nak dama la bëgg lang bu ris la yaay lang mo bu wax kenn ma koy wax déggo ma dé
ma koy wax ñet ba du ki bëgguma problème ak yow mané xolal na problème bi commencé tay ndax yow xam nga mom bu baax ki deug ma ngi yow bokku ci ko lepp luma nas dama koy def parce que di nga mom bu baax wa kay lolay wax ki sama jabar bis bu yegge problème bi wala ñu yek ko bi da may genn dal genn kër gi amal na ko ko wax ma ko koy duggal ci ay nopam wax ko mu fekk ay mama ma ki nit bajjana ma ki yumpa ñam di wujje kon mom du ko téré wujje xalé bu tuti bi ki ni yaay si man ma ci tok bi bay sang ma ci sagaru saako yi ki bu may genn diko duggal ci ay nop baxna deug na la baxna deug na lolou nañ ci waxat ah baxna benen chose bi moy fawñu déménager wu dañuy genn kër gi na kër gi dama ko bëgg daal tej ko dama wut benn appartement xamna nga wara mëna préparer te sun baab bu ñoy waxako deglu fa mëno go dem yi nak la bëggon ci yow goor day am jom goor day tej di tabax goor day fassé di tak li la bëgg ci yow fi nga genn nonu la yow tojol kër gi masel ko fooma yobu ma nefa ak sa papa yaangi deg nga toj kër gi tabax ko def ko par appartement ku nekk sa neeg ak sa salle de bain nga sax sa jabar sey ci romba debi ci kër gi jëm baax dañ koy way di ko mégalo di ko bégal way ñu dem yeku kon demal do gis ma ci posi ma mbani yeku baax ñewal di nga gis ma ci posi ma mbani yeku kon tawal do gis ma ci posi ma mbani yeku baax yeral di nga gis ma ci posi ah xam nga luma jaaxal tay tay da nga kal mu torop deguma nga wax ak man gisuma la nga kaf fowo rewo lu xew mba jam lan mo la nakari pourtant du dara de dara nakari wu ah nene man yow ñi ngi bëgg yagg de xamna la de bo amé lu neex ak lu la nakari ah dama koy xam té nga ma wax rek amuñu benn bu man sa yaay la yaay bi pourtant dara nakari wu ma de da nga japp lool la rek waye dara du dara lool nga wax dedet waxuma li am wax rek wax ma deug buma nabbut waye libas warna joge voyage jub dem ba jublu sama nek genn nan day dugat nek kals du limay wax ngi ni kon xam nga xam na la wayu sa jëkkat ji seen jëkkat ji sax lay wax yoo xam ne kii anu la xelam bu andoo na xelam nga fugg ne dina ñëw dugg nekkal su dugg sa ne génnaat dugg biir nekkal su moom li muy def xamu ci dara sax xam na ci dara kay déedéet xam ci dara moo tax mu jublu di affaire yi yëf tas déggoo li ma la wax ma ne la kii xelam neewul ci moom yendu bi yéen lan waxtaanuñu yendu gis ngeen ni mu mel ak ni mu ñëwee ah xoolal boobu ba léegi indi woo ji ko wone woo ji ko bul xaar ba sa jëkkër ñëw ngay indi ay merak ay fas kanam ak ay fii de caractère te lii sax dama gis ko fi jar ci koo xam ne àndul ak xelam bu doon dafa ànd ak xelam sax ñu mën a wax mel na nga meloon delu ca na nga meloon neen ne continue ko dégg baax na dégg naa la jama góor hey dama si problème yow lan la man maa xeewu faale woo ok moo la min yow la nga takk jabar yow far nga ñu ñu loolu da nga takk jabar wala takkuloo jabar kon yow ba may wax ak sama yaay kon yow yaa ngi taxaw kon di ñu dégg gis nga grand yi ngay wax nii yitteewul xam nga lu ma yitteel da nga takk jabar wala takkuloo jabar yow dama takk jabar te am naa droit takk ba ñent kon yow lu may profité di wax ak sama yaay ndax Mariama newu fi kon yow yaa ngi may déglu kon yow
mais grand ya badol grand war nga def li mariama après tant d'années mu tok ci bir keur gi dila muñal dila xaar difi daj lu ne grand wëral ci mbeddami nga xol say copain ba xam di nga gis ko am jabar comme bi nga am grand amul loy def dul di tak jabar di ko neub ak état bi mu nek grand tu m'as dessus betti nga ma état bobu motax bamay tak jabar di wolen ci len ndax bama koy tak lañ ma annoncer ni dafa nek en état gis ñi wax ni waxu gejj la sax yi ñokoy wuy deglu wuma la sax et alors yu ko kenn na commencé wax yow nga may tonton ni tay parce que amul tax tu fallait attendre à ce que nga ñew waxtan ak sa jabar leen loy def nga def ko gis nga tak jabar bi c'est très bien aval xamna la je te connais grand ya ma yar gis de nga ko bu yag nek na sa bop bu yag motax nga doxale ni nga doxale mais xol jappal ni tu m'as trahi tu m'as déçu nga bal ma nak def nga yeuf irresponsable yu gor nit na ligi ma ngi wax ak man ton bi quoi ok dem blog indi mu fi lu mu fi indi moy dañuy tok jël na appartement na keur gi dama ko bëgg tok defalat ko man lolu ñoro xam nga lan moma ñoro moy problème bi ni nga nekké ni diko nar ko tek mariam li moy sama problème mais du affaire de tout grand mo waxat lako da nga djegalat ma da nga def yeuf irresponsable mala di nopi ndank bima ñibisi ci kër gi ma wo momut lamine waxoko wéddi wul munima yaay lolo am mané ko légui na lo may neppo ngi bay neppo lolo ma jaaxal man han légui jégg bu bon bi num def mom bam ko yégué jégg bu bon bi yégugu ko nak nga né lan yégugu ko ah barki demb dé ba may dem kër ñom amissam rom na ko dé waye amna sëriñ dé ay kang fouri la yor da xam na ni ay serignam naxuñu ko da mané bu ay serignam na ndax nak bu féké ay serignam naxuñu ko kon do am wujju da day ñu ñi takal ko ñaare doyna waati mais yow do na loxom ci ëkk dé sa kër dina yëngu dé na yëngu way ni mu yëngo neex na ma xam nga luma bëgg nak ma bëgg mu gëna yëngu gëna riir yëgalal mako wa réew mi nga né ma la wax lool wol ma ami may mila wol ma xadi mbeng wol ma serign jaay borom bëgg fallu nek ci Italy wol mako mom boko wowe dina wo xalé yépp ñom Samba ak Jilek ñom Ousmane Nouré nek ñepp lay wo wax len ko kene lan ma la xul mel nonu yo dana saxul melni wanagu mbott wuy ma jessna je asu sare sare ma bu ko faté tubarikalla ñepp ko yek jeexna asu fataye nako wax mu wax ko ñamu bokkal defal lu mel nonu neegu ndayam ak neegu bayam tubarikalla wa prime de nduk mangul le keur ñaga sar ñeppay dik yow da koko waxul ci yow la bu kenn dess dina wulma yagal ma bakawul xanak tubarikalla machallah bul fatte kenn te nga bubu ngoyan nga indalel ma mo ngoyan fi xam nga man dama manan ngoyan te heure bu ma fecce ngoyan bu ma pare sama ndig ne karaj ndax ngoyan bokuma ko kenn tubarikalla ma yegg len dina ndengal senegal lol yeug gogu la beug dama beug na bubu re ñu ne fang fang ñepp ñu gis waye dit na ñam di jek ci li kewali de tasu ci xewi ah nan jek ri mu yeet Jegrik am jeng day deju ak jeng day deju xam nga taw li la ñuy wax li lañuy wax kon na jeggi regu nak pa bass xam nga la lay bëgg xamal nga may ma sama jamm te nga dimbali ma gis nga li mala wax
mala ko wax dama len la bu disse ci man rek do to xam nu jigen mel dewma auberge dewma hotel gisseuma ci ay resto dewma fen dama len la ey sama bir keur gi bougeewumako fi lay tok sey sama sey ba mu neex de nga bax li mala wax yow dama yakkar fa mu la dal est ce da nga yakkar ni non la yombe bu ma sa xalat ni dina la bay ci ni muy tay muy suba man ak yow ana pik ak pel sa da fay neex da ngay menacer man lolou yeungaluma eh dama ne la man sey menace yeungaluma titaluma rafluma dama ne la yow pa bass yow gor gu bon nga eh fula neex demal te foma womo wi ma wuy la xam nga yow dafa sof te yaangi beug sof nak mangi masla nga yekati sa bad li yow yamako tamal fi ci keur gi te du jeex kuy wax lu bax nan ya mako tambal te du jeex yow ruso sa alalu dom nga ci seug yow may ma sama jam deg borom xam xam bu mag bi kat ñewna di serigne cheikh ibrahima kayit mi nga xamni moy setu su ndata kayit xam xamam match mu don ko ci ay mamam ñewna dakar limi fajj barena ku amirab dakoy fajj kep ko xam dañ la liggey demal ca mom ku bëgg bayré mo xam nga bëgg siiw demal ca mom kep kuy wut ay kayit mu jafale ci walu tuti man nako li nga xamni mo di ku tele di goor ci walu sey man nako jigen jo xamé doma la te man nako goor go xamanteni da nga bëgg am soxna wala soxna ju bëgg am jëkkeur ki di serigne cheikh ibrahima kayta mo ci gaaw mbokk yi dama ni kep ko xamanteni place ba nga ne da nga yakane dañ la fa bëgg jëlé dawal garde nga sét serigne cheikh ibrahima kayta di 30 praticien mak don ko ci ay mamam su ngata kayta roi du mandé borom xam xam baangi nonu di cheikh ibrahima kayta lo fu indi bu nexé yalla mu fajj ko yeppu bon demal do gis ma ci ko ci mamani yeppu bax ñewal